kon waxtaan leen ba juboo balaa ñu fay jógee grève bi jeex na te man dafa am lu may wax toujours ca Ablaye Wade laa ko tàmbali wax président Wade président Macky Sall ba ci président Diomaye maa ngi koy wax ma waxati gis nga université yi ci Sénégal yépp nag laa wax rawati nag bii Cheikh Anta Diop du am jàmm fekk dégorgé wuñ ko fokk ñu dégorgé ko dafa saturé 100 et quelques mille étudiants mënoo leen dajale ci benn barab am lu leen satisfaire mënul nekk université yi gën a rëy ci àddina bi sax defuñ ko boo demee France seen amphithéâtre yi dañ ko tas yi ma ci xam yi nekk Paris dañ ko tas ñii fële la ñuy jàngee ji quartier bale ñii quartier bale ñii quartier bale boo demee Rennes ma miin ko lool nga xam ne presque étudiants yi mën naa wax ne bari nañ fa boobu balaa ma naan fa lañ ëppee boo demee seen amphithéâtre yi dañ ko tas ku nekk fa ngay jàngee ak sa morom bokkul université Cheikh Anta Diop ñaata lañ wax ne moom la 100 et quelques mille loolu ñaata dëkk la ëpp ci Sénégal am na dëkk yoo xam ne àgguñ sax 50 000 personnes wala fii ci Sénégal yow nga dajale ay ndaw yoo xam ne ku ci daw mën na daw ba Tamba loolu bombe à retardement la ndaw yaa nga fa dajale ku ne mën na fexe fii dem Tamba du ñu ay màgget nga dajale leen seen deret yi di yëngatu nga ne duñ wax duñ yëngu mënul nekk suñ bëggoon professeur Sakhir Thiam waxoon na ko fi ne état bi maa ngi koy ñaan bu jëloon salle de cinéma yi def ko ay amphi nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañuy dem jàngee ji El Malick am ñuy jàngee ji biir Dakar am ñeen am ay bis di leen yóbbu état bi de ut ay bis yoo xam ne moo leen di yóbbu ñuy dem ci bu bëccëgee salle de théâtre yi ni ñu koy waxee cinéma yi salle de cinéma yi bu bëccëgee mu nekk université bu guddee mu nekk cinéma parce que ñëw toog la rek am nay chaise am nay place ba noppi c'est confortable ñu def ko ay amphi wala man dama ragal ne xanaa ñi leen di xalaatal dañ xalaatut wala dañ bëgg lu leen neex wa illa ñu ñëw ba Parcelles Assainies Guédiawaye Pikine fu ci ne buñ fa bëggee place dinañ ko am ñu construire fa benn département boo xam ne dañuy détacher établissement bi nekk foofa mu ñëw Guédiawaye ñii di jàngee Guédiawaye ñii di jàngee Parcelles ñii di jàngee Pikine ñii di jàngee Kër Massar ñu ut bis yu leen di yóbbu rawati nag buñ defee lii ñu bëgg a def nii BTR bi di jaar foofu yëpp du loo xam ne day sotti tey mais buñ ko planifié fii ak 2028 mën nañu ko fii ak 2028 mën nañu ko buñ ko jéemee ndax état lu mu jéem mën ko loolu rek moo ci saafara bu dee yeneen université yi ay Ziguinchor Saint-Louis Kaolack foofu moom waxe noppi foofu moom mën nga ko defar ba mu baax benn problème du am loolu na ci état bi xalaat état day xalaat lu ñëwagut université bi ca Senghor ba tey moo nekk Dakar nañ ko jéem a yaatal tuuti am ay branche yoo xam ne dañ koy tas waaw bu ko defee étudiant bi nga xam ne dafa war a xëy ñëw Parcelles Assainies jàngi si kii war a dem Pikine jàngi kii war a dem Kër Massar jàngi kii war a dem Guédiawaye jàngi buñ dajee bu bare liñ bëgg danañ ko am loolu te dina tax université bele xaw a féex tuuti surtout liñ bëgg ne étudiant ñaari étudiant yu ne benn néeg du yomb du yomb mën na nekk waaye du yomb te loolu moo war a nekk ñaari étudiant ci benn néeg maximum 3 étudiant yow koo xam ne lekk nga doyagut ngay wax ñaari étudiant ci benn néeg waaw yooyu mën na nekk xalaat la yu mën a nekk boo demee université yi Europe ak yooyu gënuñ ñu ëpp ñu moyen dañ ñu ëpp jom ëpp ñu moyen de dañ ñu ëpp jom
parce que liñ wax ne moom la ñuy def ci éducation amul benn budget buñ koy def ci ministère yi mais feeñut parce que fi mu war a jaar la jaarut su fa jaaroon yi am yëpp du am waaye léeg-léeg ma ne ndokk ko rek xam nga lu tax daara ji kenn geestuwu leen te mu ngi dox daara alxuraan ji kenn geestuwu leen kokkee ngi na le amul budget amul dara ñooy yelwaan di defar seen juma wala